waaw Alajaas maa ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay delloo ziar Cheikh Moustapha. waaw bëggoon am sa réaction rek par rapport ak décision bi juge bi joxe démb. juge bi nga xamante ne moom instant yi moom ñëpp moom la ñuy kañ. léegi décision bu mu joxe démb daal laa bëggoon am sa réaction quoi. waaw réaction bi mooy c'est une décision courageuse une décision historique tamit. parce que xam nga Sénégal ñun ñëpp dañoo dem ba décourager suñu justice bi. rawatina ak Macky Sall moom dafa miiner terrain bi. parce que c'est le président du conseil supérieur de la magistrature mooy nommé à tous les postes bépp président cours et tribunaux moom moo lay nommé. waaye nag moom Dakar la consacré woon lépp. jàppoon na ne xeexam ak Ousmane Sonko ci côté justice bi comme moom justice lay xeexee amul argument amul courage. donc Dakar la prévoir woon lépp. far nag li yàlla di wax ne wayam kuruna wayam kurullah wallaahu xeyrul maakirin mooy lan mooy daal nit mooy nekk di def ay pexem mais pexe yàlla bu ñëwee dafay dissuader pexe nit. waaw dafa ay si fóotu buur. waaw yàlla ay ci potum buur da ngay weer ba mu fendi rek mu ñëw taw ci kawam. donc nag xalaatul woon ne moom digganteem ak Ousmane Sonko dina mas a génn Dakar dem ci région yi. ci beneen tribunal foofu noonu. léegi nag gis nga juge bii nii xam nga moom moo àtte woon Abdoul Mbaye bi mu bëggee toroxal Abdoul Mbaye xam nga Macky Sall moom armam yëpp moom justice la gendarmerie police jaay doole. moom amul argument moom politique xamu ci dara lu dul dóore boo àndut ak moom. waaw ku nangu nag ñu instrumentaliser la ku nangu am njëg juge bu ko nangu yaa xam mais en tout cas daal kii moom il a sauvé l'honneur. parce que ñëpp demoon nañ ba amatuñu yaakaar ci justice. xam nga tey ñu jël rendre benn décision. ñëpp génn di jubilé ñaar laa ci jàpp mooy benn bi Ousmane Sonko il reste toujours le politicien le plus populaire nit ñi dañ ko bëgg. macha allah beneen bi mooy dañoo namoon opposant boo xam ne day dem ak Macky Sall ci yoon ñu débouté Macky Sall. te Macky Sall a été débouté. d'accord voilà donc loolu daal satisfaction lañ ci am di ñaan yàlla nag yàlla na ci yàlla. def loxom comme ni mu ci defee loxom ci mbiru Ousmane Sonko parce que Macky Sall bi mu dalee xeex Ousmane Sonko ba léegi moom ñu mu àndal. toujours yàlla dañ ciy gis loxo yàlla quoi. waaw loolu nag moom mënul dara mënu cee jàng dara moom Macky Sall parce que dafa toll ci benn niveau boo xam ne gëmatul yàlla gëmul ay diineeg yonent beeg ay moral ak éthique ak loi droit moom Ousmane Sonko dafa obsédé ci Ousmane Sonko maanaam def Ousmane Sonko lu ñaaw. loolu daf ko neex. donc lu mu souhaité woon sax ci àdduna mooy jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso yàlla may na ko ko waaye bi mu ko amee tamit li mu ci bëggoon mooy nit ñi fàtte Ousmane Sonko. mu tas parti ba mais seetloo benn affaire parti bi da ko tas tëj Ousmane Sonko am ay nouveaux adhérents ñoo xam dañoo ñëw adhéré gën a bëgg Ousmane Sonko déggoo kenn ku démissionné ci parti bi déggoo kenn ku transhumé. loolu nag bokk na ci lu ko gën a jaaxal kon Ousmane Sonko maanaam esprit la quoi. Ousmane Sonko idéologie la loolu kenn mënu ko effacer mënu ci dara day sonal boppam rek. kon moom daal ba muy réduire l'opposition à sa plus simple expression dafa mel ni opposition Ousmane Sonko bokk si de. Ousmane Sonko moom bokk ci waaye ñeneen ñi moom réduire na leen à leur simple expression mooy ñoom xaaf ak ñoom. Barth mu doon génn fii di ngandlu di soob. du dara moom dañ ko réduire moom en néant moom tekkiwul tous traître bu bon la ko. futur am moo ma jaaxal léegi deuxième question bi mooy. gars yi kat damaa gis ñu dugal appel. waaw naam décision bi moom ñi ci kontaan bëri nañ waaye appel la nga ñëw de loolu yow loo ci xalaat. gars yi nee nañ match bi aller retour la quoi. donc aller bi ñun gagné nañ leen. waaye gagné bi le juge il a dit le droit ba ñëpp xam ne lii mooy yoon parce que loolu ci texte yi la nekk man loolu ku ma ko joxoon sax man ma àtte ko te man du ma magistrat. Sénégal ngay wax de. waaw yoon ak donc Sénégal moom. loolu moo tax sénégalais yi kontaan léegi man lii doy na ma xam nga lu tax. parce que juge bi il a dit le droit ba pare il est courageux te ak risque yi ko ci mën a fekk yëpp ak contexte bu ñu nekk nii moom am na fit en tant que xale. def loo xam ne arrangé wul Macky Sall te yéen Macky Sall xam ngeen ko moom Macky moom ku ko defal lu ko arrangé wul moom mu ngi sa kaw moom. waaw Macky moom kenn du ko jàngal sénégalais yi lu mu ñu toroxal ci fukki at ak ñaar yi moom. defe naa ne dootuñu amati président bu ko gën a bon ci àdduna. waaye daal ñoom bu ñu defee appel xam nga dinañ préparé waat comme ni ñu defoon ci Mame Mbaye Niang ba. ñoom moom lu ñu mënti def. amut mën nañoo def lu ne. ci Mame Mbaye Niang ba benn juge boo xam dañ ko détaché du juge sax magistrat. xam nga magistrat mooy métier bi. juge dañ la koy nommé nga nekk magistrat du siège wala nga nekk procureur. wala nga nekk juge d'instruction wala président benn tribunal.
mais moom dañ ko détaché woon en tant que fonctionnaire de l'État yóbbu ko ci ministère microfinance ak yooyu mooy bu kii yore ki sant Ndeye Victorine Ndeye mais dañ ko jëlee foofu indi ko cour d'appel uniquement pour mu condamner le président Ousmane Sonko xam nga première instance juge Keita moo àtte waaw tëj Ousmane Sonko 2 mois de sursis ak 200 millions donte man 200 millions yi ànduma ci parce que voilà dafa yomb quoi. waaw donc bi ñu defee appel nag seen nit lañ dem jëli koo xamante ni nekkul juge laa la wax dañ ko détaché mu dem ci benn ministère. mooy Ousmane Gueye ce faux type là ce corrompu moom lañ dem indi. ne ko am kaay condamné nañu Ousmane Sonko mu ñëw condamné Ousmane Sonko facilement. léegi loolu nag mën nañ ko defaat nii comme am nañ temps te xam nañ ne gagné nañ leen fële ne la Ziguinchor. te ñoom Dakar moom xam nga ñoom ñoo fa teg seen tànk yaa ngi gis agent judiciaire de l'État sax nee na Dakar lañu waroon a àtte affaire parce que ñoom Dakar la seen xel gën a dalee Macky masul prévoir ne dina dem ak Ousmane Sonko dans les régions. mais moom Dakar la suuraale woon lépp. léegi nag comme bu ñu defee appel dañuy dem cassation fële cour suprême. Cour suprême ku fa nekk xam nañ ko mooy Siré Ali Ba mbokkam la teg na ko fa te Macky moom ku mu nommé moom. depuis 2021 képp ku mu nommé Ousmane Sonko mooy tax mu nommé la danaan la Ousmane Sonko la ñuy ànd xeex tegal les conditions yi leer pour nga xeexal ko Ousmane Sonko. donc si gàttal daal Ousmane Sonko bokkam si élection yi wóoragul. non des na comme ni mu ko waxee woon président Ousmane Sonko dafa yàgg wax ne man sama bokk ci élection ci peuple bi la dépendre xam nga yàlla daf ne inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim. si olof yàlla du wàcc mukk di ñuy régler suñu problème yi ñun. yàlla da lay bind rek bàyyi la. li olof di wax naan juddu gu rëy ndey ak baay waaye fu la ak fayda boromam. kay. voilà léegi yàlla nee na réew bu bëggee soppeeku du moom mooy wàcc di ñu ko soppil waa réew ma ñu naan suñu réew mi kat ni muy doxee nii jaaduwul teguwul ci yoon nañ ko lijjantil suñu bopp naar yi algériens yi. Abdul Aziz Bouteflika dafa bëggoon a briguer 5e mandat en étant sur une chaise roulante. algériens yi wàcc. da ngay gis benn maire bu ànd ak doom ji boot bokk kii téye benn xale ñu ànd dem ci manifestation bi xool maanaam marée humaine moo fa amoon. tojuñ taaluñ mais waa dëkk ba ñoo def soulèvement populaire génn ne dëkk bi ñun ñoo ko moom Abdou Aziz Bouteflika doo fi nekkee candidat yow parce que doy na. yaa ngi comprendre Mali tamit bi ñu bëggee Ibrahima Boubacar Keïta dem noonu lañ def. Burkina bu ñu bëggee Blaise Compaoré def dem noonu lañ def. noonu la Tunisie def Égypte def ko man Égypte am na benn côté boo xam ne sax fekk na ma fa. bii Moubarak di waaj a dem ak bii ñuy dàq Morsi muy dem donte bu Morsi bi ànduma ci woon. waaye daal gis nga le peuple est souverain benn groupuscule de personnes Macky Sall ànd ak ay magistrats yam ak ay communicateurs traditionnels ak ay ñi mbuboo diine ji di ko jàppale ci ay ñaawteef. ay journalistes mag ay chroniqueurs am ñooñu mënuñ ñoo bëgg a téye Sénégalais yi en otage quoi loolu mënta nekk ñoom matuñ sax 1000 personnes léegi li ki Sénégalais yi bëgg l'écrasante majorité des Sénégalais sont avec le président Ousmane Sonko. waaw léegi ñu ne ñoom dinañ wañ loxo Sénégalais yi ne léegi Macky Sall nekkatul candidat waaye Ousmane Sonko du fi nekkee candidat te Macky daf fiy teg Amadou Ba par force loolu est-ce que ñun war nañ ko nangu loolu war nañu jaral sax dee ñun. d'accord donc si gàttal daal affaire bi des na si peuple bi daal. peuple bi nañ déterminé wu taxaw nekk benn te bàyyi affaire défaillant yu ñuy def. ku ci nekk jàpp ne boo génnee di xeex Ousmane Sonko moo tax ngay xeex xeex nag kenn waxul ay taal ay pneu wala taal dëkk bi wala dóorante. taxaw tem nit ñi nañ génn ndoor génn na ñun Ousmane Sonko dañ ko bëgg Macky Sall amul droit ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi mais jeex na ñi bëgg Ousmane Sonko yëpp bu ñu génnee xoolal li daje woon Kër Massar ak li daje woon Parcelles ak Pes mais ñooñu bu ñu génnoon taxaw. duñ toj duñ taal duñ def dara dañuy taxaw par force ne ñun ay sénégalais lañ Macky Sall duñu fi tànnal candidat Ousmane Sonko day nekk candidat par force nous avons besoin des élections inclusives et transparentes. ku nekk bokk sénégalais yi tànnal seen bopp moom mu bàyyi dem yoonam c'est tout. waaw ok merci El Hadj As. waaw jaajëf ñëwale foofu vidéo bi. jaajëf waaw kay jaajëf. merci.